Hello, everybody, ladies and gentlemen, dear English lovers, dear flowers, subscribers. My hello to every one of you. Today, you are gonna be with Hadim Barkandur in this course, and we will take an interesting lesson, a very important lesson. Guys, our lesson today will be based, on some common phrases that we use in shopping. This lesson is going to be very useful and very helpful for every one of you, and especially our brothers and sisters from abroad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di dalaat seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi moo nara doon li nga xam ne mooy ay common phrases, maanaam ay phrase wala ay waxin yoo xam ne dañ koy soxla woo lu bari. Kon nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci leçon bi. We'll be right back. So guys, comme niñ ko waxe woon sànq, tey suñu leçon bés bi mooy nekk ay common phrases nag yaakaar naa nekk lu bees si yéen ndax jot nañ see dugal ay leçon. Soo duggee si biir chaîne bi si playlist ba da nga fa fekk common phrases yi ñu fa indi yëpp. So yow mi nga xam ne nag yow yaa ngi soog a dugg si chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo, dañ leen leeral tuuti rek lan mooy common phrases balaa ñuy dugg si leçon bi. Kon ci gàttal rek common phrases mooy ay phrase wala ay wax yi nga xam ne ñoo gën a siiw wax yi nga xam ne ñoo gën a siiw wax yi nga xam ne moom nga ëpp li ngay jëfandikoo. Kon nag tey nag loolay suñu leçon bi waaye nag dañuy dem ba sa marché ba sa jëndukaay ba wala sa boutique ba ñu xool fa wax yi nga xam ne ñoo fa gën a siiw wax yi nga xam ne ñoo fa ëpp solo su ko defee ñu indil leen ko. Kon yaakaar naa leçon bi dana nekk lu am solo si ñun ñëpp rawatina suñu abonné yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew suñu mbokk moodu yi. Kon ñu dem xool some common phrases in shopping. So si common phrases yooyu biñ si njëkk am mooy somebody help me please. Somebody help me please mooy na ma kenn dimbali, na ma kenn dimbali. Kon bii nii kañ nga koy wax fi nga koy waxee mooy su fekkee ne danga dugg ci ab boutique nga soxla woo koo xam ne moo lay teg ci yoon, koo xam ne moo lay gindi, koo xam ne moo lay guider. Bu boobaa danga naan somebody help me mooy na ma kenn dimbali. Loolu moom saa yoo ko waxee faw am ku ñëw moo lay teg ci yoon ne la lii moo fi am, lee moo fi am, loo soxla woon lii ak lii moo fi am. Kon boobu dana am solo bu baax. bi nga xam ne moo ci topp mbokk yi mooy no thanks, I'm just browsing. No thanks, I'm just browsing. Loolu mooy lan? No thanks mooy jërëjëf. I'm just browsing mooy damay xool rek, damay wër rek, damay wër. Mooy su fekkee ne danga dugg ci ab boutique léegi yow soxla woo jënd mais dangay xool rek la ya nga xam ne moo fa am. Bu boobaa fa ngay jëfandikoo bi ne I'm just browsing maanaam damay wër, damay xool. Beneen bi ci topp mbokk yi mooy where is the changing room? Where is the changing room? Where is the changing room mooy fan lañuy solo, fan lañuy nattee li nga sol, li nga jënd fan lañ koy nattee. Comme soo demee ci boutique yi nga xam ne dañuy jaay ay yére foo mu am changing room. Léegi nag su fekkee nag danga bëgg a laaj fi ñuy nattee yére, fi ñuy solee yére fan la, danga naan where is the changing room? Fan lañuy nattee yére nekk. Wala nga ne where is the fitting room? Boo ci wax rek baax na. Su la neexee wax changing room, su la neexee wax fitting room mooy rek fi nga xam ne moom lañuy nattee ay yére. Bi nga xam ne moo ci topp mooy oh that's so expensive. Oh that's so expensive mooy loolu dafa cher, loolu dafa cher. That's so expensive mooy dafa cher. Bi nga xam ne moo ci toppaat guys mooy do you have something less expensive? Do you have something less expensive? Ndax am nga lu gën a yomb, ndax am nga lu gën a yomb mooy do you have something less expensive. Bi nga xam ne moo ci toppaat mooy how much is this? How much is this?
how much is this mooy lii lu muy jar lii lu muy jar lii lu muy jar how much is this kon boobu danga ko soxla bu baax a baax. ñu continuer ba tey ci common phrases yi dañ ci amaat mooy do you have a smaller size do you have a smaller size ndax am nga bu gën a ndaw ndax am nga bu gën a ndaw comme exemple ci misaal soo duggoon ci ab boutique boo xam ne day jaay ay yére nga gis ab yére bu rafet waaye boo xam ne daf laa ëpp boo xam ne dafa rëy yow nga bëgg beneen boo xam ne moo gën a ndaw da nga naan do you have a smaller size ndax am nga bu gën a ndaw ndax am nga bu gën a ndaw waaye nag su fekkee ne yow da ngaa soxla boo xam ne moo gën a rëy kon da nga naan do you have a bigger size do you have a bigger size ndax am nga bu gën a mag bu gën a mag kon smaller size mooy bu gën a ndaw bigger size mooy bu gën a mag. ok common phrase biñ lay indilaat mooy do you have this in other colors do you have this in other colors mooy ndax am nga beneen bu mel ni ci yeneeni couleur comme ci misaal soo duggoon ci ab boutique nga gis fa benn mbir moo xam ne danga ko soxla lool mais danga ko bëgg lool soxla ko lool waaye couleur bi melokaan bi ci boppam moo la neexul bu boobaa am nga sañ-sañam ne ko do you have this in other colors ndax am nga beneen bu mel nii ci yeneeni couleur bu boobaa soo ko waxee dina la indil couleur yi fa am yëpp kon do you have this in other colors do you have this in other designs do you have this in other designs mooy ndax am nga bu mel ni ci yeneenu design mbokk yi mooy ay melokaan maanaam mbindin bi wala forme bi moom la ñuy wax designs kon color mooy couleur designs nag mooy melokaan bi comme maam moo xam dessin bi nekk ci kaw la wala boog forme bi kon loolu rek la ñuy wax designs kon do you have this in other designs mooy ndax am nga bu mel ni ci beneen melokaan ok ba tey mooy bi ci toppaat mooy does it come with guarantee does it come with guarantee mooy ndax am na garantie comme niñ ko xamee am na si yenn marchandise yoo xam ne soo ko jëndee si ab boutique dañ la naan am na garantie juróomi weer wala juróom benn weer wala yu demee noonu ba tey ñu continuer si common phrases yi it's too tight ok it's too tight mooy dafa xat lool nga jënd ab yére mu xat la lool ne ko it's too tight mooy dafa xat lool soo ne it's tight rek mooy dafa xat mais nag soo si yokki too bi mooy indi lool bi comme nga ne it's too tight dafa xat lool moom contraire am mooy it's too loose mooy dafa yëmbax dafa ma ëpp dafa yëmbax kon loose mooy lu yëmbax tight mooy lu xat ok bi ci toppaat mooy can I pay by credit card can I pay by credit card mooy ndax mën naa faye ak carte crédit mooy comme su fekkee ne yow da nga ñëw si boutique bi yoroo xaalisu xobet mën nga faye carte crédit soo ko bëggee wax ndax mën naa faye carte crédit kon jëlal bii ne ko can I pay by credit card léegi nag su fekkee yow xobet nga bëgg faye ne ko can I pay by cash ndax mën naa faye xobet ba tey ñu continuer bi ci toppaat mooy that's not what I'm looking for mooy lii de nekkul li ma doon wër for exemple nga dugg ci ab boutique nga ne waa ji lii de laa soxla woon ndax am na fi mu indi la leneen sax nga ko wax no that's not what I'm looking for lii de nekkul li ma doon wër ok bi nga xam ne moo ci mujj mbokk yi mooy wow that's cheap mooy lii dafa yomb that's cheap mooy lii dafa yomb kon that's cheap bi contraire am gisoon nañ ko sànq mooy that's so expensive
kon expensive mooy seer, cheap mooy lu yomb. kon mbokk yi loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi ñu leen di ñaan ngeen di commenter di partager su fekkee yow yaa ngi soog a dugg ci chaîne bi ñu ngi leen ñaan nga abonné bés cloche de notification bi kon beneen yoon ak seen chaîne Fast English in Wolof. Goodbye.